tey rek. ñu ni. ndax sax ko ëpp doole Ada ci combat bi. non Ada xale la. dañ ni lamb xale. dañ ni lamb xale. Ada xale la. mais. dañu xoolee ñun ñii xam ne Ada ma woon. dafa war a nekk koo xamante ne tey jii nii ñun da ngay xamal ni lii boo ko amee waroo ko caaxaane parce que lii ñun sax amuñu ko woon moo tey jii tey dafa des fois damay gis des fois ñun ñi di ma laaj pourquoi chaque fois ñu gis si ginnaaw Ada Fass ñun lépp lu ñu mën a am si làmb. te ndam bi nag dañoo ñor parce que booy bi nekkatul booy Fass booy Ndakaaru la Ada Ndakaaru te ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam bu neex si xol. barki Seydina Muhammad ma dégg léegi ñu xale bi màgg na. waaw xale day màgg kii lu mu jàpp mooy borom billaay walaay taal lu mu jàpp mooy borom te dañuy ñaan yàlla may ñu ndam loolu la ñuy ñaan. nan ngeen fas yéene ñëwee dimanche arène nationale. waaw comme ni ko doon ñëwatee rek doomu Fass doomu Ndakaaru xel baa doole munoo ñàkk ñaar yëpp fair play si jekk ak teraanga Ada defaral booy bi bagage mag gi sax defaral ko bagage joxuñu ko si kaw ñu yóbbu ko fële. li ma jaaxal mag gi daa entraîné ba tooy. non garaawul non garaawul xam nga Ada wax na ko Ada nee na nan niin ba tooy xepp mais bu ko jàppee defal ko bagage. Zarko ñoo gën a pare te lamb Ada Fass la soxla lamb laa la wax de ak lu lamb Ada Fass lañ soxla ñu Zarko barki borom daaru billahi li ma jaaxal mooy ñaari tarkindaa la. ñaari tarkindaa mooy lan. Ada Fass ak Zarko kenn ku ne moom bis. waaw yow moo Zarko ñoom waa Ganaar dañuy xaar ba jamono neex affaire yi fii la nekk ñoom li ñuy wër fii la nekk lépp ngi fii ñoom li ñuy wër lépp ngi fii. ñu entraîné ba tooy.